أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. barke Cheikhul Khadim. jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal yépp noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kenn ku ci nekk bu yàlla dogalee nga jàkkaarlu nun noo ngi lay balu àq di la bal àq buñ ko xamee ak buñ ko xamul ngir jëmmi Cheikhul Khadim di ñaan yàlla sunu borom ci moom gim nu moom ak doon gim doon ay jaamam te jaama ko sangam ku ne xam na ni njéggal xaj na ca yàlla na nu jéggal suñu rëcc rëcc yépp di ñaan yàlla ginnaaw loolu di ko sant ci xéewal yu bari yim nu defal te bi ci gën ëpp ci njariñ ci nun ñi sukk jéblu jox suñu bopp Serigne Touba mooy boole gim nu booleeg Serigne Touba. loolu nag am na loon ci xam fii waaye ëllëg yowmal qiyaam la Cheikh Abdoul Ahad waxoon lañ ciy gën a xam lu leer nañ waxoon nanu ni li Serigne Touba doon liggéey ndab la dañ koo duy ba mu fees waaye li taxoon muy liggéey gisaguñ ci dara ndab li dafa fees bay tuuru rembat bay tuuru lii tuuru nag moom la ñuy téye rek di naan ku ne yaakaar nga dara nga ci liggéey bi te doo ci dara waaye li taxoon muy duy ndab li dara jógoogu ci kon ëllëg dina leer ñëpp loolu nag moom ëllëg moom ñun ñëppay daje ci kanam yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu boobaa dina leer ginnaaw loolu nu ñaan yàlla suñu borom ci ndigalam ak ci sunu xemmemteef coobareem rek ci lay jëf ci coobareem soo buy jëf ak kiimaanam yàlla na ci boole yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha tew féexal ko ba li mu naal yéene ko al ummal islaamiya bi ñu dénk Cheikhul Khadim suñu borom jàpp ndal ko tew féexal ko ci nu ànd kook moom te day ci ngërëmul sëriñ bi. li tax nag ñu dikk tey ji mooy ay tomb yu gàtt ndax diggoon nañ leen ko bi ci jëkk mooy fàttaliwaat bayit woowu nga xam ni moom laa waxoon bërki démb ci waxtaan woowu ma doon def mooy bayitu Serigne Touba woowu mu bind wax ni raamun qidaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal ilaami saay-saay si day nasaraan yi kàccoor yi jóg nañ taxaw tem bañ a tay ci bëgg a daane diine lislaam suufeel ko jaxase ko waaye ñi ngi ko jaar ci ay complot rek ci ay mbirum lobby rek ci lañ ko jaar di xeex lislaam complot ak lobby rek nee na waaye yemuñ ci boole nañ ci di génne kilifay diine yi fa ñu nekk di liggéeyal yàlla seen borom muy jamono joojee nga xam ni fa lañ ko génne woon te boobu mu tar lool mu boole ca wal ilaam yi nee na yemuñ ci ñoom noonu de bokk na ci seen pexe yi ñuy xeexal islam mooy communication média réseaux sociaux yooyu yépp ci biir lu dugg kon li ma leen waxoon rek Serigne Touba gisoon na lu yàgg ca ginnaaw ni ko ndekete communication muy jokkaloo ak jokkale ci biir loolu mën nañ cee jaare ba di xeex l'islam xeex boo xam ni mooy raw bombe atomique dikkoon nañ ci duñ ci dellu siwaat mooy li ma leen waxoon ci nasaraan tekki bayt wi ils ont combattu notre religion l'islam par le complot et la déportation des guides religieux et à travers la communication. Ils ont combattu notre religion l'islam par le complot et la déportation des guides religieux et à travers la communication. loolu nag ba Serigne Touba nekkee ci jamono yi ku la noonu dina xalaati nii ak fi ñu toll ci communication li muy yàq loolu rek war naa mën a tax nga toogaat jàngaat Serigne Touba mooy kan ci saayir rek laa wax. kon li ñuy jëkk a def mooy waxoon naa leen fii ci jataay bii Saxum Touba nga xam ni ma wax ko sëñ bi ma doon woo bërki démb di ma ko wax naa ko ba tey
ni leen Saxum Touba seetu murit yi amatul woon ci télévision bi waaye boobu ba léegi mi ngi am ci canal YouTube bi di Saxum Touba l'officiel ak site bi di saxumtouba.net boo demee ci YouTube bi rek mën koo jàpp du ma mën nag lu ma wax lu ne yónnee ko ku ne kon ku ci dem boo ci abonné wala boo bëggee koo jox nit boo ko partagé ak moom loola dina ci mën a jot loolu it dana tax li ñuy wax di egg ci ñi mu war a egg ñëpp ba nekk benn kut la boo xam ni mbir mi day egg ci ñoom ñu mën cee jariñu te loolu moom ci yéene muy Saxum Touba kon ci YouTube bi. am na itam loo xam ne waxoon naa ko bala maa sori rek mooy mboolem canal bu koy jël ci YouTube ak koo mën a doon jëlal amuñ ci benn jafe-jafe waaye nag charte bi mooy doo ko dagg-daggee ni nu ko waxtaanee nun techniciens yi sonn ci daj ci lu ne noonu nga koy jëlee dugal ko ci sa canalu YouTube bàyyi ci logo ba ak générique ba ak yépp nga bàyyi ko ca bu dagg mënta ñàkk boo ko tegee bisub lëmm ci suba sa nga def ko ñaari xaaj waaye loolu daal ñu ngi koy xamal ñëpp ñu bàyyi xel ci loolu incha allah rabbi di gërëm waa xidmatul xadim ak njariñu jamono ci sart yooyu nga xam ni ñu ngi koy doxal ni nga xam ne moom la war a amee ginnaaw loolu nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom la ministre de l'intérieur def xam nga ni bërkaat démb jamono yi am na benn waxtaan bu ñu defoon ci mbirum wahabiyun yi ci taxawaay boo xam ni jàmm mën naa am ci kenn ku nekk bu ko wutee ni mu ko war a wute ndax du yàgg mukk ba ngeen dégg ni yoonu murit kenn jóg na ci di cokkaas wala muy provoqué selaan nag gaaw naa jooy lool waaye boo ko laalul jooy sénégalais yi yéen jugé leen intellectuel jàngul arab ak ñi jàng arab ak ñiti diine yeeg ñépp wax ji ñuy wax yépp dafa am leen rek lu ko waral te léeg-léeg boo waxee ñu ni menaces yi jëru ko nangam tey bu ñu la waxee ne la ministre de l'intérieur génne na communiqué loolu li tax li ma leen waxoon ci ginnaaw mooy damaa waxoon ni Seydina Aboubacar bi mu toogee ci xilaafa gi ginnaaw yonent bi dafa wax ni man kat jiital ngeen ma waaye nag gënuma leen du dama leen a gën moo tax ngeen jiital ma wax leen su ma ñaawalee su ma defee lu jaaduwul fa qawwimuuni wa in ahsantu fa a'inuni su ma defee lu baax su ma defee lu jaaduwul jubbanti leen ma fa saa si man Aboubacar xalifatu muslimin su fekkee nag def naa loo xam ne lu baax la jàppale leen ma li may dugal foofu nag wax ji mooy bu ma waxee ni ministre de l'intérieur def na communiqué boo xam ni jot naa ni tey jii léegi Sénégal yépp a ngi jugé toog di xool mboolem ñuy wax ci réseaux sociaux yi mboolem ñuy wax ci réseaux sociaux yépp état bi dégagé na responsabilité am wala boog jël na responsabilité am ci côté boobu xam leen ni képp koo xam ne yaa ngi nekkati ci réseaux sociaux yi yemal ci li nga xam ne moom nga war a wax te bañ a tooñ kenn ci pas-pasam wala gaar wala kenn wala jëlub aaya di ko làqar ci ngir waxe kuy nit loolu communiqué bi du ma ko lire dégg ngeen ko yéen ñëpp loolu nag mettre en garde la loolu nag li ñu ciy déggee mooy képp koo xam ni bàyyi nga fa ministre de l'intérieur ak état bi ba wax jooju dégguloo ko wala jéemoo koo dégg ba tax nga continuer jàppal ni loola ca fekk yaa ko teg sa bopp mooy lan mooy ña ngi koy wax da nga ko jëflanteeg ñoom ni ma ko waxee woon ci liggéeyu Xuddaamul Xadim xam nga léeg-léeg ñu wax ba ci ak ñu ni xam nga diggante ñooñu ñuy tuddee ay wahabiyun wala ñaar ñoo ñu doon def ak ñemel ni ñoom rapport de force amul diggante yoonu murit ak ñooñu rapport de force sax amul diggante armée Guinée-Bissau wala Gambie wala Guinée ak yoonu murit te li may wax zahir la lu leer la ñu wax rapport de force dafa nekkul benn daayira rek mënoo koo defal rapport de force diggam ak ñooñu ñu tuddee wahabiyun yi benn daayira bi nay neex faal rek nay neex faal ca Pikine rek benn daayira boobu rek mënoo koo tëkkale ak ñoom naan rapport de force kon loolu bi ma benn waaye ne dañuy woote dimanche ngir def démonstration de force ma ne ko quelle force bu ñu feesaloon Grand Théâtre wala ñu dem ba stade Maracana wala stade de France wala Wembley bu ñu boole woon yooyu yëpp feesal itam rapport de force du fa nekk diggante benn daayira ak mbooloo moom mépp kon loolu du am rapport de force maanaam ñaari ñoo xam mën nga ne gam-gam la seen doole loolu waxuñu ko lii lépp nag li tax ñu di ko wax mooy
communiqué bi jógee ci ministère de l'intérieur kon kenn ku ne mën naa bañ a yem ci diine rek sax mën naa jàll feneen booy wax toog ni da ngaa am xam-xam xoolal ba la ngay wax nga teg ko ci charte yi nga xam ni mooy liberté d'expression bi nga xam ni moom lañ nangu waaye liberté d'expression du caagi ni toog rek kilifay diine yépp wax nañ ko loolu te it Saxum Touba moom li fekk fan yi ngeen di jëm yépp mbooleem vidéo yi ñu mas a def ñoom di ci wax sëriñ bi di ci wax nit yi diine yi fi nekkoon Tiijaan Xaadir Laayeen ñépp murit lu ne wax nañ ko ci ay ressources yooyu yépp nag dinañ ko dajale ministre de l'intérieur dina ci jot bu loolu jàll itam bu dul woon sax ministre de l'intérieur dinañ ko teg àdduna sépp yéen na ngeen ko seeraan maanaam bu doon ab àtte rek ngeen xool lan moo waral wax ji yépp kon loolu nañ ko teg fi suuf ngir jàmm jooju ñuy wax mbir mi rapport de force amu fi dafa am ñoo xam ni boo ca eggee ci menn mbir loola ca daal yaa ko teg sa bopp loolu mooy li am leneen li ci des mooy maanaam ministre de l'intérieur ci communiqué bi am na ñu nekk bitim réew di wax ñooñu nañu xam ni am nañ fi ay njaboot yàgg itam jëmbul ni dañ jël Sénégal am na it ay yeneen taalibe yu nekk bitim réew du ñoom wax ji nag dañ koo bëgg ñu wax ko ni ñëpp ubbi ko seen bopp xam ni jël nañ matuwaay yoo xam ni bokkut ak ya fi nekkoon li may bañ nag ñu bu ñu waxee ñu ni menace la wala ñuy tëkku nit ñi déedéet waaye léegi bu ma waxee lii képp ku ni menace la kon yow am na loo nar loo bëgg a def waaye am na ñoo xam seen yoon du ci nekk duñ ñu menace la duñ ñu tëkku la ndax infiro rek nga ni man kat du ma njëkteef wax ji ñuy wax bu kenn ni maa ko moom waaye ku toog sa kër ni kii de man lay tëkku lu tax mu di ju tëkku nangam jàppal ni yow la ñuy waxal wax ji dama ni kenn moomu ko waaye ku tontu rek ni tëkku jëluñ ko menace yi nangam jàppal ni yow kon am na loo nar bu boobaa nag na nga xam ni am na ci loo xam duñ ci boole wax kon am nañu ay mag yu nekk ci biir réseau yi sax Sénégal di wax ci wàllu diine dégg nañ leen ni ñuy waxee waaye bu ngeen bëggee liggéeyal lislaam am na yoon yu ñu ko mën liggéey yu bari yu bokkut ak yooyu waaye nag dafa am loo xam ni trop c'est trop dafa mënut a continuer te nee naa la xale bi gën a tuuti ci Sénégal boo ko laajoon tey tegal ko vidéo yi ñuy wax jëme ko ci tarixa yi jëme ko ci nit suuf yi xale ba gën a tuuti dinañ li ñii de li ñuy wax teguñu ko ci yoon ñun nag amul jot waxoon naa leen ko dynamique bi ñu nekk mooy programme bi Sëñ Tuubaa bàyyi Cheikh Mountakha yore ko di ko doxal muy liggéey bu rëy ngir bu defar doomu aadama bu dimbali doomu aadama bu ko xettali bu ëllëgee mu dugg àjjana daje xewal goo xam danaan lii fu ma ko jëlee loolu lañ dal ci diggante école yi ñuy tabax université yi majaalis yi ñuy jànge liggéey bi ñu liggéeyal yàlla jaamu gi ñuy jaamu yàlla loolu yépp loolu lañ dal waaye nag li ñu koy tal du ñu may kenn nag ndax bu leen jàpp ne bu ma toogee fii man di wax déedéet nit nga ca Ndakaaru nga jàpp ne yow yaa ngi sa jàmm ak salaam ab taalibe bi nga fa bu la gën a wow fop da nga def loo xamante ni bi da nga yaakaar ni sax fa nga yaakaar ni fa lay jóge du fa jóge am na feneen fu mu jógee dal sa kaw loolu mën na ko ñëpp bàyyi xel ku ko jàppee menace nag c'est ba nga jàppee ko menace maanaam ku ko jàppee menace mooy yow nar ngaa bëgg a wax loo xam ni yaa ngi jàkkaarloog état kon ginnaaw communiqué bi yaa ngi jàkkaarloog communauté yoonu murid na leer nañ mu jeex tàkk beneen bi ci des nag mooy li doon indi rek ci tënk ndax loolu moo taxoon sax daanaka waxtaan wi ñëwaat mooy lettre bi nga xam ni moom la waa Madinatul Munawwara bindoon Serigne Touba yebal juróom-ñaari nit ñu ñëw njaareem fekk fi Serigne Touba te boobu wahabiyun yii ñii ñu tuddee ay wahabiyun ñoo leen sonal bëggoon a dugg Madina bëgg leen a faagaagal léegi nag lettre bi laa bëgg a lire ñépp dégg ko kutiba fi shahri rabii thani 1220 lettre bi ñi ngi ko bindee Madinatul Munawwara jox ko ay nit ñu indi ko ci Serigne Touba bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'd fa min ahli al madinati al munawwara al ashraf wal a'imma wal mu'adhdhinin wal aghawat wa jami' khuddamin حرم المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى حضرة الأستاذ الفاضل شيخ الطريقة القادرية وغيرها من الطرق الدال إلى الله ورسوله ومرشد المريدين إلى الطريق المستقيم
وإلى شريعة سيد المرسلين مولانا الشيخ أحمد بامبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعلم سيادتك بأن الوهابيين قد قربوا إلى المدينة المنورة، ونحن اليوم في ضيق شديد، وقد أرسلنا إلى جميع الواصلين إلى الله في جميع الجهات أن يمدونا بدعاء، فنرجوكم أنكم في كل دقة تمدوننا بدعائكم بأن الله يفرج علينا ما نحن فيه، لأن الله يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. والحديث: المؤمن للمؤمن كالبنيان. عن أبي موسى رواه الشيخان: وما يخفاكم ما ورد من الحديث الوارد، لا يخفى عنكم ما ورد من الحديث الوارد. السلام عليكم ورحمة الله. نيكو بندون ميني كوني واخ الداعي شيخ الأخوات خليل أخا موي بن، شيخ الخراشي أسعد برسي، الداعي شيخ الأشراف عبد الرحمن، الداعي عبد الملك، الداعي شيخ الخطباء عارف برسي، الداعي شيخ المؤذنين محمد حامد سيان، و محمد أحمد سيان، الداعي عبد الملك. wax naa ko ñoom ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo bind lettre bi signé ko. dadul neex a wane waaye lettre baa ngi nii. waaw ñii ñëpp ñoo ko bind signé ko yónnee ko Serigne Touba def ak xasida jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko ci lam cee ñaan tawassul ci moom, ñaan yàlla sun borom dimbali leen musal leen. lettre baa ngi nii dinañ ko bindaat bis beneen yoon, waxtu wee tax def ko ci kayit ngeen xool ko. bañ noppee ca loola ci la leen yàlla sun borom taw fee xele ba ay wa amoon foofee ak wahaabi yu ne ñëwoon bëggoon leen faagagal sun borom seral loolu mu sedd guy. loolu nag duñ ci yem. Serigne Moussa Ka leeral na koo xam ne dégg nga olof mi ngi nii li mu wax bi gan ñi jógee Madina te Taybata ak waa Makka jox nañ la seeni mbir, xanaa at ma wahaabi yu moomee demee Touba, xanaa at ma wahaabi yu at moom demee Touba. te Taybata ak waa Makka jox nañ la seeni mbir, xanaa at ma wahaabi yu moomee demee Touba. juróom-ñaar àndoon ñëw ni Cheikh Bamba noo ngi nii, fegal ay wa mbaa dun dellu ngir Tayba mooy Touba, fegal ay wa mbaa dun dellu ngir Tayba mooy Touba. mu taalif ilal muxtaari man jaa abil huda. Serigne Touba taalif mu taalif ilal muxtaari man jaa abil huda ni leen yóbbu leen inshaa ay dootu am Touba, ni leen yóbbu leen inshaa ay dootu am Touba. Touba gii mi ngi tekki Tayba, jàmm moo fay am. keroog lañ maroo buur yàlla fab xol ya tàppe leen, sëriñ bee defar waa Makka ak Tayba ak Touba. lii la Serigne Moussa Ka wax. biñ ñëwee ba noppi sëriñ bi dafa taalif ak taalif jëme ko ci yant bi muy ak xasida ni bu neexee yàlla sunu borom ay dootu am Tayba, mooy dootu fa am. bañ eggee fekk jàmm ne fa lañ doon tiit lépp mu jeex ci ñoom. lii nag Serigne Touba def na ko. moo tax bi see Oustaz Cheikh Gueye Gandigal di wax ma ne ko xol ngay waxe ak yéene ak Pastef te muy dëgg, waaye ka dimbali waa Madina ñi jóge woon Madina ba ñëw fekk ko njaareem ka ñaan yàlla sunu borom ba waa Madina mucc ca wahaabi yun yooyee du fàtte boppam fi mu nekk. moo tax man la bu doon ñoom ñi nga xam ne ñoo sos wahaabi yun sax ñoo fàqoon tey jëm si Touba duñ dëgg frontière Sénégal waxantuma la ak nag ñeneen. kon mbokk yi lii mooy leen bëggoon a indi ngir ñu xam ni Serigne Touba duñu ko yemale ak dara. nit nag
am na ñoo xam ne buñ jubee gàcce fu ñu jaar egg ci nit am na ñoo xam ne buñ jubee gàcce fu ñu jaar egg ci waaye mbir mi toll na foo xam ni dafa war a dakk te it bu fekkee lislaam la ñuy tuddoo même ñi jàngul lislaam ci biir Sénégal sax laaj leen ngeen teg discours yi ñuy teg ak di ko wax bu doon tribunal lañ dem tey ñu teg discours yi ak audio yi ngeen di dégg ak li ñu wax boobaa juge bi du laaj dara du soxla avocat day daal di àtte fi saase loolu nag lépp ku ne xam na ni yee fitna gi ñuy wax naan nañ ko bàyyi wax naa ko fi bërki dem rek fitna ki koy yee mooy fekk ab jullit ni yow nga di ko tooñ genn tooñ koo xam ne te mu mën laa maaj léegi daggate la loolu bokk na ci ñàkk jom ndax koo xam ne xajul ci yow baaraamam rek xajul ci yow guddeeg bëccëg nga di ko tooñ ak di ko provoqué loolu it bu ñu xoolee li nga xam mooy sociologie loolu du jom waaw nit ku ñàkk jom mooy def loolu fekk ku la mën a nappaaje léegi nga nekk ci rek di wax ak ku mën a doon nag muy ci diini muy ci leneen kon mbokk yi lii leen bëggoon a indi incha allah rabbi na ngeen topp Saxum Touba bi li ko tàmbalee tey ak subaak vidéo yi dañ ko tegale di ko teg ngeen dégg wax yépp sëñ Oustaz Mouhamed Kama Thiaw ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ak mbokk yi mel ni ñoom yépp dégg ngeen kenn ku nekk kaddu yi mu ci yëkkati da ngeen dañ topp vidéo yooyu ngeen déglu ko ak xel xool bu baax su ko defee ngeen di ngeen mën a ràññale ñii ci wan yoon lañ tege ak li ñuy teg fan lañ ko teg Cheikh Bassirou Dieng itam dina ñëw ci discours yi nga xam ni moom la président yi ak député yi ak ministres yi di def bu ñu demee ci këri diine yi muy toolub muy toolub ndaw ñi dina ci dikk incha allah ci kanam a kanam wala fii ak suba di gërëm sëriñ Abib Gaye ci yóbbalu suba bi sëriñ Maxtaar Mbuub Silatu Rahim ci démb ak tey jéeg lépp sëriñ Alassane Sane ñu ngi lay gërëm baax ak bokk yi nga xam ne yéen a ànd yépp ñu dénk leen liggéey bi ngeen di ko def noo ngi baal wax ñëpp di baal wax ñëpp jërë ngeen jëf bokk yaakaar sëriñ Tuubaa doyloo sëriñ Tuubaa duñ ko yemaleeg dara ndax ginnaaw yàlla lu nu am ci suñu borom rek sëriñ Tuubaa ñu ci dimbali kon alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam jërë ngeen jëf